Macky Sall ñoo la jox nguur. Bul ko def affaire homme de couleur yefu tout couleur serrer tok tok ay bu créer sa cour diar bir bayinu ci bir dal nek suñu bir duñ ko nangu ñun ñoo lank ñoo bañ monsieur Macky bul Macky affaire yi monsieur Sall bu ñu jouer Sall tour ñun ñoo la yobu deuxième tour kon bul ñu tour lendem on n'entre pas dans les Macky. Servir le Sénégal ou se servir du Sénégal. Duñ ko nangu ñun de ñoo lank ñoo bañ do len toj trésor di dawal ay hammer ñun ñu jël ay horaire di galère ngeen planer sen devoir duñ ko nangu ñun ñoo lank ñoo bañ dañuy gëné lancier yi sani xeer toj car ngeen tour seni pétard nan seni liqueur gëné sen saru serber. Dëkk bi xar ñaar te ba raar boo yi pleure à cause de vos leurs duñ ko nangu ñun na raayu jub carte d'identité amul tooj 10 du mën kaas mënul nekk 10 mënul la mën aas man Bibi Gaye maa ko wax yóbbu leen ma dig Interpol yéen a xam ñu ma am jël et c'est la vérité blesse na raayu jub ñoo lank ñoo bañ dañuy gënee lancier yi sànni xeer. Toj car ngeen tour seeni pétard nan seeni liqueur ngeene seen saaru top Macky Sall ñoo la jox nguur bul ko def affaire homme de couleur yefu tout couleur serrer tok tok ayu monsieur Sall bu ñu jouer Sall tour ñun ñoo la yobu deuxième tour kon bul ñu tour lendem on n'entre pas dans les Macky. Servir le Sénégal ou se servir du Sénégal. Ou créer ce cours, diar bir, bayinu ci bir, dal nek suñu bir, duñ ko nangu ñun ñoo lank ñoo bañ. Monsieur Macky bul Macky affaire yi, duñ ko nangu ñun de ñoo lank ñoo bañ. Do len toj trésor di dawal ay hammer, ñun ñu jël ay horaire di galère ngeen planer sen devoir, duñ ko nangu ñun.